président organisation. ñoo ngi leen di féliciter. aca grand combat Pambay kay. grand combat.
ci Fallou Ndiaye Bakary Yaram Aar ok waa Assane Ndiaye bis tuuti borom lay tollool ndeysaan waa lii rafet na Sidi Diakhaté le promoteur de la capitale du rail Mor Diouf Ablaye Diakhaté Diender production Ndor production Serigne Salou Ndiaye Boy production Abdou Ndiaye ñoo ngi nuyu Jamaïcain ñoo ngi nuyu Mansour Ba Diatta production waaye nag di nuyu le petit Don King à Makan Ndeng du nuyu Ouzin production Djibi Ndiaye Gibson du nuyu tamit nga xamante ni moom mooy Lamp ndeysaan Lamp production waaye tamit du nuyu Jolof production et déglu leen am na lu xew nee nañu Makan daa def ci bés bu rafet ndax lii moo ko njëkk a présenté mook Fallou Ndiaye jërëjëf léegi père asalaamaaleykum mbokki amateur yi bis tuuti dëgg la mooy kan Ndiaye ana Siga Dione macha Allah waaw trophée am na defam waaw di la waaw ñu demee ki kon prince nekk ni la message ci soir lamb sati tàccul ma Fallou Ndiaye tàccul ma Fallou Ndiaye tàccul ma Fallou Ndiaye Serigne est-ce que xam nga leen xam nga lu am rafet su amuloon ñaaw ba ñu créé roi des arènes nag léegi dafay yàgg ñu xëy créé si li nga xam ne moom mooy empereur waaye yàggul na prince tudd kon nag xale yi dañu war a boole ñetti téere du yomb nag du yomb de boole roi beeg empereur beeg prince bi jërëjëf léegi Pierre Bambaye président Malick président du CNG li muy rafetlu ci lii mooy xam nga lii dafa taaru yaa ngi xool gis Makan Mbeng gis Mansour Ba Diatta production Djibi Ndiaye Ouzin dama ni quantité entité maanaam muy bennoo bi nga xam ne moom la promoteur yi bennoo sunu baay Sidi Diakhaté ñoom Jamaïcain ñoom ñëpp loolu président Malick nga woote ñu ngi leen di féliciter encore une fois di leen waxal félicitations tous les promoteurs waaye félicitations à Fallou Ndiaye. léegi nag dama ni waaw loolu yaa nga jóg yow yaay Fallou Ndiaye yaa nga jóg yow li nga mën a lii dafa rafet lay wax incha allah Balla Diop ñu ngi lay yaa nga jóg nee na lii dafa rafet promoteur yëpp daje ci taxawaay président du CNG monsieur Malick Ngom ak son vice président li suñu tonton Mbaye Fall nga xam ni dama seq ak moom coloré ca diggante Gaston production ak man lii fa lañ fa sant coloré borom lay di tigre macha allah ñu ko félicité baax ak lii yombul aca président daan soo dem mbër